الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين. الحمد لله رب العالمين الخائل في محكم كتاب المجيد هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yi ñuy suivre ci YouTube beeg ci mboolem bi fànn yi nga xam ne mooy fànni technique yi ñu xam di ñu ci suivre ci xibaar yi nga xam ne wala waxtaan yi nga xam ne mi ngi jógee ci daaray Touba Zingonia ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare di rafetlu liggéey bi nga xam ne waa audiovisuel ñu ngi koy def ci njiital Maam Góor ak mboolem mbokk yi ñu ko àndal yépp rek ñu ngi leen ciy jaafee lu baax. xam naa tey ci bayaan bi ñi ñëw rek ci waxtaan woo xam ne tàmbali woon nañ ko mooy ci diggante alquran ak science moderne. tàmbali woon nañu wenn waxtaan ba agsi woon ci li ñu tuddee la fécondation. ñi ngi jaajëfal bu baax tamit sëñ Mout Thiam wax dëgg yàlla ak sëñ Cheikh Sow ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci technique bi. léegi bi nga xamee ne agsi nañ ci li ñuy tuddee la fécondation waxoon nañ lan mooy la fécondation mooy naka lay doom di sosoo selon la science moderne mooy li ñuy tuddee spermatozoïde biy jógee ci ndoxam góor gi nga xam ne mooy wallax njaan wi bu tasanteeg nen bi nga xam ne mooy jógee ci jigéen gi bu wallax njaan wi tàbbee ci biir te buy tàbbi mooy geen bi ci boppam du duggaale loolu ñu tuddee la fécondation. léegi nag loolee nag professeur bi ñu tuddee Marcel Johnson c'est un américain di chef de service chirurgie et directeur de l'institut Daniel ca université Thomas Jefferson ca Philadelphia dafa wax ne nee na ci 16e siècle lañ découvrir microscope mooy loo xam ne mën na laa won loo xam ne sa bët bii mënu koo gis ndax ci tuutaay mu ne ci 16e siècle lañ ko trouvé te nee na boobu microscope boobu ci jamono yooyu maanaam lam lay won sax dafa oyof ba nga xam ne maanaam 10% presque la lay won ci par rapport ak lim la war a won lépp. léegi nag xalaat leen nag ci 16e siècle la wax ne nga xam ne boobu alquran wàcc na ba am junni at ak fanweer ci jamono yooyu li ñu soog di découvrir li ñu tuddee microscope. léegi nag moo alquran man ñoo wax loo xam ne fi ñu toll microscope électronique yi nga xam ne ñoo gën a moderne ñoo la mën a wan loolee. léegi nag te teewul li alquran waxoon lépp tey xam-xam ñëw na confirmer na ko. léegi nag borom bi tabaaraka wa taala wax ne kon tey ci leçon tey bi ñu ngi jàng gannaaw bi doomu aadama sosé processus bi muy def fi muy jaar maanaam ba nekk nit te loolu la ñuy leeral te wax nañ ne cosaan li mooy li yàlla wax ci alxuraan ni inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin maanaam doomu aadama ñu ngi ko bind ci lu ñu tuddee nutfa boobu mooy spermatozoïde bi bu duggee ci ovule bi ba jaxasoo ñoom ñaari nature yu bokkun la ñoom ñaar bokkuñ maanaam cosaan doom sosu la. léegi nag bi doom sosoo ba àggeel nag suñ borom bi tabaaraka wa taala teg si na fa jaalnaahu fi xaraarin makiin illa qadrin maalum fa jaalnaahu ñu def nutfa boobu fi xaraarin makiin ci barab boo xam ne barab bu dal nga xam ne yaay ji buy sëpp jalañ sax moom doom ji du ko yëg. léegi nag professeur Kit Moore moom itam di borom xam-xam boo xam ne ci wàllu domaine embryologie te mooy xam-xam bi saytu doomu aadama bu sosoo buy commencé sosoo ba fi muy nekk nit domaine boobu domaine am la. mu ne nag moom Kit Moore moom mu ne gannaaw bi nga xamee ne nutfu boobu
bi mu amee fécondation ba àggee nutfa bi neen day dem wékku ci li ñu tuddee la paroi génitale maanaam ci biirab soxna si am na ci barab yoo xam ne fa lay dem wékku googu tim alxuraan confirmé na ko ndax borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ne iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaq yàlla nee na maa bind doomu aadama ci période boobu dañuy wax ne mu nekk ci lu ñu wékk mooy bi mu nekkee ci biiru ndeyam léegi nag foofu mu wékku nag nga xam ne fa la nekk moom la ba tey professeur Kidmour nee nag foofu nag lay commencé di subir ay transformation nee na foofu nag scientifique yi moom la ñu tuddee la nidation léegi la nidation nag foofu nag maanaam nutfa boobu day commencé def li ñu tuddee division cellulaire dafay commencé def li ñu tuddee mitose te mooy muy def ay changement loolu itam borom bi tabaaraka wa taala wax na ko nee na waxat xalaxakum bind leen atwaaran ci étape par étape léegi itam professeur Marcel Jones professeur Kidmour bi nee na loolu alxuraan wax ne bind nañ doomu aadama ci étape par étape nee na loolu à partir de presque ci 18e siècle jàpp 19e siècle ci la xam-xam soog di xam ne ndeke doomu aadama bala muy nekk nit dëgg dafa am ay barab yu muy jaar ay soppeeku yu muy jaar ba baa muy nekk nit léegi nag soppeeku yooyu nag moom la borom bi tabaaraka wa taala di wax ci ca sóoratul mu'minin na wala xat xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin doomu aadama ñu ngi ko bind maanaam ci ban loolu mooy cosaan la mooy ba muy binde aadama ci ban la ko bind waaye gannaaw aadama nag ñi ci des ñëpp yàlla dafa am gannaaw aadama ak yonte Yàlla Isa ak Hawa ñi ci des ñëpp yàlla da leen am ci processus bu mu leen jaarale te mooy diggante jëkkër ak jabar jaxasoo pour doom mën a sosu mu ne nag wala xat xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin léegi su ma jàll naa nutfa boobu ñu la waxoon ne la après la fécondation mooy spermatozoïde bi dugg na ci biir nutfa bi boobu mooy toq boobu mu lay wax nga xam nañ jaxas la mu léegi nag suñ borom bi di la won ne transformation yu muy topp yu muy teg moom nutfa boobu mu ne nag wala xat xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin su ma jàll naa nutfata fi qaraarin makiin nee na nutfa boobu ñu def ko ci barab bu dal su ma xalaqnal alaqata waaw su ma xalaqnal nutfata alaqata nee na nag nutfa boobu ñu def ko alaqa mu di aw lumb jógee na ci ndox kese bi mu nekkoon waaye ñëw na ci lumb mooy deret joo xam ne dafa sec mi nutfa jóge ci ñëw ci alaqa mu ne nag su ma xalaqnal alaqata alaqa boobu ñu doon wax naan lumb deret la mudghata ñu def ko mu di dogu yàpp mu di yàpp waaw nag su ma xalaqnal mudghata nga xam ne mudgha boobu Marcel Johnson dafa wax ne ba tey mu ne mudgha mi ngi mel ni nga jël si ngom yéy ko boo ko génnee sa bëñ yi ni mu ci marqué nee na loolu mooy mudgha dégg nga mu ne nag su ma xalaqnal mudghata izaaman nee na mudgha boobu na nga xam ne moom moo nekkoon noonu nekk doo ko yàpp bu mel ni wuñ yéy nee ma def ko mu di ay yax dégg nga nag mu ne gannaaw bi ma ko defee muy ay yax nag fa xalaqnal mu daal di nag mu daal gannaaw bi ma waxee ne su ma xalaqnal nutfata alaqatan fa xalaqnal alaqata mudghatan fa xalaqnal mudghata izaaman fa kasawnal izaama lahman nee na nag fa kasaw naa ñu woot ne al izaama yax yooyu lahman moo tax doomu aadama bu taxaw nii yax yi ci biir doo ko gis ndax lu tax mooy suñu borom da ko ordre maanaam yàpp ba mu waxee loolu ba pare nag fa kasawnal izaama lahman mu ne suma ansanaahu xalqan aaxar ñu def ko mu di leneen yonent bi nag ci waxam nee na nutfa boobu bu amee 42 jours 42 jours ci lay ruux di am ci moom moo tax ci borom xam-xam yi nga xam ne léeg-léeg ñooy yàq lu ñu tuddee ëmb maanaam bu fekkee ne soxna si pour mu yàq ëmbam fokk docteur yi ñoo koy confirmer mais l'islam day wax ne bu dee ci mës bi imam Malik day wax ne bi xale bi mu xasee ba sosu ba àggeel rek kenn waratu koo laal léegi nag yeneen borom xam-xam yi ne à partir de avant muy àgg ci 42 jours wala 40 jours yi mën na ko fa yàq ndax booba foofu daanaka gàncax rek la fa nekkagul nit bu romboo comme mës bi imaamu Saafi bu romboo foofu nag ca lañ koy soog di mën a yàq fekk docteur yi joxe ndigal ci lañ koy soog di mën a yàq kon
xam nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne jàngut wax na ne kañ lay doomu aadama di yàlla def ci moppam ruux léegi nag kit muur nag li xew nii li tax mu fekke da koo fekkee dañ ko évité woon ca Riyad ci ab maanaam capitalu Arabie Saoudite ñi dafa jàngat la concordance entre le Coran et la science moderne ak la sunna maanaam dëppoo gi nga xam ne alquran dëppoo na kook sunna waa dëppoo gi nga xam ne alquran ak sunna dëppoo nañ kook science moderne loolu lañ fa doon jàngat moom kit muur nag bi mu gisee lii nag mu yéem ko lool mu ne moom li ko gën a jaaxal mooy le développement de fœtus maanaam doomu aadama transformation yi muy subir gannaaw bi mu commencé bi mu nekkee nutfa ba fi mu nekkee nit nee na ñoom ci seen académie yëpp lan lañ ko doon noté mooy dañ daan wax étape 1 étape 2 étape 3 étape 4 ba muy nekk nit mu ne nag li may yéem ci seen téere bii nga xam ne da ngeen ne ki ko wax boobaak léegi mën na junni at ak ñeenti téeméer mooy alxuraan buy wax xale bi naka la mel ci biiru ndeyam dala koy melal ba nga xam ne nii la lay wax la mel nut fa alaxa mutaxa gannaaw ba mun a fa kasaw na la isaama laxman ñetti étape yooyu yëpp boo ko seetlu benn bu ci nekk dalay wax naka la mel ci biiru ndeyam waaw loolu koo xam ne nag mosoo xam luy microscope wala ci jamono yi nga xam ne science mi ngi développé ci jamono yooyu sax bi alxuraan di wàcc xam-xam àggul fii kon loolu li muy wane day wane ne wax ji alxuraan ji waxu yàlla la loolu rek lay confirmer ñaareel bi mooy kit muur nag bi mu paree ci loolu nag mu ne nag léegi nag man li may def mooy daf may jaral ma dem ma wër ci àddina bi fenn fu nekk def fa ay conférence ci entre alxuraan ak sunna ni ñu dëppook la science moderne surtout nag ci domaine embryologie loolu daf may jaral ma def ko wër na dem na Amérique dem na ci dëkk yu bari confirmer dëgg googu kon ñun dëgg googu nga xam ne alxuraan day wane ne waxu yàlla la loolu lay firndeel ba gannaaw bi mu wane ne waxu yàlla nag day dëggal na amuk yàlla gi waaye gannaaw bi mu dëggalee loolu ba tey xibaar yi lan lay dëggal day dëggal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàllaa ko yónni te itam diineem ji mu nekk mooy diiney dëgg ñetteel bi nag ñun jullit yi li ñu ci war a mën a gën a jàndee mooy nag li ñu yàlla dig nag bu ngeen faatoo bu ëllëgee danaa leen dekkil loolee luy am la loolu mooy li ñuy jàngat ci alquran ak ijaasul quran loolu rek la ñuy jàngat daf ñuy wan na yàlla am na wan na yonent bi yàllaa ko yónni wan na alquran ji waxu yàlla la waaye wane ne lislaam bi diine yi suñu borom la muy diine ji gën a wér waaye nag mu confirmé waat nañu nag li ñu yàlla wax nag bu ëllëgee danaa leen dajale yéen ñëpp bés pénc atte leen ñii ma yóbbu leen aljaan ñii ma yóbbu leen safara ni ko yàlla waxee ni alxuraan bi waxee junni at ak ñeenti téeméer loo xam ne jamono mi ngi koy soog di confirmé te danañ dugg ci yeneen domaine noonu ko alxuraan waxee nag moo lay wane li ñuy yàlla wax na ëllëg dana am incha allah ni ko yàlla waxee rek noonu lay amee kon bokk julli bokk taalibe yi ci fànn googu ñoo ngi taxaw fii wa ma zalika ala llahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartu li anno qad saxani li watanin bi nafa ma alqani